وعليكم من كل خلق سلام دين فخلق إلهي طول الليالي ثم ليلا لسراء فيه ترقى ببراق فهذا أصل صالي ورل في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فاق مقالي مستهيل في الله أين وكيف وزمان عمري وأي استهالي mbokki internet yi jamono ji ñi ngi taxaw ak nga xamne moy serigne daara mbay ñess mi nga xamne comme ni ma leen di wax man sama xamanté ak serigne bi ci mom la commencé wax deug yalla ma dem ba digënté bi sax ma japp ne sax ni ma jappé jappé wuko serigne mbay ñess te doon te démé won wa lool limi tek tale rek moy mbax gi nga xamne mo la wax ci cheikh babakar jeng rahimahullah ndax budu dara tam suñu kër ñona fa yendu fa budu ben yoon du ñaar yoon du ñett yoon ci as bu tollon lool lepp kon seigne daara mbegna trang yoy yep ci yow la jugge ak limma jariñ yep ci aduna auto tay ma bëggon rek ginaaw bi ma lako jaalé ñaanal ko yalla ñu ngi ni diko yobbu ci fi nga xamne moy kërëm gu muju ñu jël la pour wara waxtana yow nga sédel ñu lén rek ci sëriñ bi ak loy dekk mbokk talib inshallah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin salatu wassalamu ala rasulillah sayidina muhammad ibn abdillah وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين مبوكي جولي دي مبوكي أدنى بي ينجلين دي نيو تاي وخ إنا لله وإنا إليه راجعون تي سن كيلي فوغو ماغي غيغا خامني موم لا ني تاغوك ني موي شيخ ابو بكر جين مو نيكون ولي يالا حقا من موم لاي وخ ndax waliyu yalla deug moy ko ragal yalla ndax alquran neena ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun waliyu yalla yi bu len ragal bu len jak bu len tit nga ne ko ñan ñoy waliyu yalla yi yalla ne la moy ñi nga xamne dañu ragal borom bi subhanahu wa ta'ala ta cheikh abubakar nekkon na ko xamne yalla rek modon lekam modon nanam yalla la don waxtane jamono ju nek waye beug nak cheikh tidiane radiyallahu anhu na mangi fateliko nek na ba maroc mumay appel video dima wonne ma rawdu cheikh tidiane bi rek la beug gis won mako ma won ko ko mu sant yalla ne ma man fimne texena su jëm ji ñëw timit bëdd yi mom ñëw na ndax gis na rawdu cheikh tidiane ci fas kon kuku mbeugelam ci cheikh tidiane dafa jéggi woon dayo waaye nag mbeugelam ci bàyyi moom kenn mënu ko natt ne fii la yem cheikh abubakar dieng buy wax ak yow sax ci bàyyi ñes du àgg du benn yoon du ñaari yoon ci gàmmu buy wax da ngay toog ba mu yàgg day dagg gàmmu gi carrément ndax joy dañ koy muju yenu yobbu ko neegal ndax bëggugum bëgg bay ñess ci xol bi la ko def bay ñess moko gënal lepp kon nak kuku tay suñ ko ñaké kon tay umma bi ñom ño ñak xolal juma ju ray ji nga xamne ci item ci bëgg l'islam mo tax tay li taxaw tabaxna fi ay école yo xamne jëm nako jëm waye inshallah yalla mu motali juma ji dana motali école bi kon tay dal umma bi ño ñak waye tariqa tidiane ñom ñoo ñak waye faydatul ibrahimiya ñom ñoo ñak kon nak kuku la budala aduna bi ñepp ñew xeyna febar bi sax mo tax waye tay ku gis mbolo mi wallahi ak dekk bi num deme su boba da nga xamne cheikh abubakar dafa liggeyal yalla ndax mbolo ñom ñoo fi tew rawatina ñi nga xamne dañoo bok ci maulana cheikh ibrahim ni sallallahu anhu ay dom ay seut boromi xam xam ño xamne so xole sen kanam gi da ngay gis la alquran wax ne simahum fi wujuhihim min hasri sujud kon ñuñu ño tew julle ko diko jebal boromam kon am nañ ci yaakar ci cheikh abubakar jang te yalla yalla bu yaakar tas ci barke bañis bi nga xamne mom la wolu won cheikh muniru ñang lay ndokel yowit
ndax gis nañ ne sa ité ci pa bi donte wax nga ne sen xamanté ci man la baye ko waye yalla mom lim xassa def ci eusel ken manu ci dara xeyna ci man la ko jaarale won waye man ur bu ko dege rek da ngay gis muné mom muniru ona ma sank wala muniru ñewon na fi barki dembu wala man demon na fa kon ma gis ne pa bi daf la bëggon nak daf la bëggul lol programme bu muy def ya ci jitu dana ñew ba ca bay fm amna jamono ñew nañ ba and ba bay fm ya nga deg ngir bisam bubu kon koku bëgg na la ci xolam kon tay ñu ñoo ñak way yew ñak nga ndax xamna ne da na la jariñ ci xam xam bi nga xamne yalla mayna ko ko lool mom amu sik sak xam xam bi nga xamne yalla mayna ko ko mom da na la ci jariñ de nga lolo say njabot ci say rak ci say xarit kon lolo te mom lool la amone waye yewi dan nga ko jariñ timit wax deug yalla ndax gamu gumuy def da nga ñew def direct wala so defu direct timit da nga ñew arresté ko so paré dem tek ko ñi ñep diko deglu kon jariñ nga ko yow ci la nga man waye momi jariñ na la ci la man kon nak mom da ngeen doon jariñante motax rek mu dem ba bëgg la sax no xamne man bëggew mako donte nak ñep la boole bëgg waye nak seen digënté man xamna ci lu bëré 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 kon yewi ñang la koy jall te kenn ku nek rek so owon ci mbolo mi nako waxal ci cheikh aboubakar su boba dana wax lu upp li ma wax su boba da ngay japp ne diw rek la xam diw rek la sekk mbax diw rek la sekk xam xam diw rek la sekk teranga waye fekk na ñepp la mel ak noon man tay suma febaré sax ci jamono yu mujj yi dama koy russa wax ne ko febar na dama koy russa wax ne ko sama bop ngi me ndax soko koy wax buy beusé di jot faja tel mo lay yé sa kër donte dag na ko ñaanal ma yalla sax waye togal sa at mayu lako sa wirgu yaram mayu lako waye bo tok ben fan diko fa gis hôpital yag na ma fa fek kon kuku wallahi alasim moy ki xamne daf dan jariñ nit ñi ci lamiñam waye daf dan jariñ nit ñi ci loxom yalla yalla fay ko yalla yalla xare ko aljanna ci barki sey ibrahim niass mi nga xamne mom la bëgg kon da ngay deg sax mu wax ne mom bay niass moko tarbiyu ci loxo da ngay wax mu ne ma señ daara manako mu ne ma man bay daf ma jox loxo rek ma ag ci yalla daf ma jox loxo rek ma ag ci yalla lool nak maqam la go xamne ñepp amuñ ko lool nak mbeugel la moko mayon kon ñi ngi sant yalla dila ndokel yow di ndoké site bi di ñaan yalla yalla nek luy gëna jëm ci kanam ci barké maulana cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu ci sa itté demb rek bama ko gissé ñu ne bañ mako taggé sama xel wallahi la si may gën ci kaaba yalla gi ma ngi la ko bëgg wax wa kay ba mujj gi xawma lu gën wat sama xel ba mujj gi may xol estati yi mané bala ma koy waxa xama xol estati yi di xol bam yag rek ma gis ko ma xamné kon yëngako kon ñangi ñaan yalla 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 fay la yewit yalla na and bi sax ci njabot gi yalla na ko njabot gi continuer te inshallah amu sik sak na njabot gi dañ koy continuer ndax yar na len ci yar go xamné dañuy sam ko lere li mom mo don kaddu yi di sant yalla di wax waakhiru dahwana alhamdulillah rabbil alamin jere jeuf seigne daara mbay niass ñukoy jaale wat benen yoon comme ni ngeen ko déggé ci cadre yu rafet yo nga xamni yëkëti nako limay wax na lepp ci mom la kon jamono ji paré nañ li nga xamni moy robbi ñu daal di koy ñaanal rek inshallah rabbi ñaan yalla mbolem ñaan ngi ko ñaan mu fekk ko fa fam teud ak mbolem ñi nga xamni ñoy mawtal muslimina yaay sayyidou ju sallallahu alayhi wasallam jere ngeen jeuf wa alaykum min kulli khalqin salam كيف خلق إلهي طول الليالي ثم ليلا لسرى في ترقى ببراق فهذا أصل وصالي ورل في شأني دنا فتدلى ليس قرب المكان فاق مقالي مستهيل بالله أين وكيف وزمان عمري وأي استهاني